defandoo lépp jàng ma yóbbu woon Kaabala waaw waa bëri dama dégg ko moo demee laaj ko loolu laa bëgg a daa bëri waaw lamb autrement mais ñu bari sa caméra parce que trop lan nga mën a wax ak caméra bu kaw yi français lu baax la waaw français moom lu baax la bu dee sangu xëy ñu neex sañ sa barafet ak bëgg sa bopp mooy français nga xam ne ñëpp Kewel wàccal sa micro fàtt nga nu ñun fii lañ dëkk diggante Fallou Ndiaye naa ko pelante duñu ay ngaar dañuy sañ sa ba set xëy ñu neex dugg fi gars yi di dugg bu laamu ñëwee ñu wane ne ñun ay mbër la te le 22 incha allah mais xam nga adversaire bi nga jël Boy Ka waaw Boy Ka xam naa ko waa nee na dugg na Fass daan fa sa mag de waaw loolu bon la rek nee na dugg na Fass daan sa mag incha allah le 22 moom li ma ko wax ko rek mooy maa koy ñaanal jàmm wér xam nga ba tal ko ñoo doole bu mu indi ci lamb ñu ñëw le 22 ñu jëkkal tuuti mais est-ce que lii ak li gën a kawe benn la lii ay kurpeñ la de. Serigne Ndiaye de li ngay def waaw yaa ngi gañ yaa ngi en direct gars yi ngay seetaan démb barki démb dama dem mais gis naa Doudou Sané ak waa yëpp waaw ànd ak moom di ko préparé ñëpp soq nekk ci watam soq nekk ci watam ñëpp en tout cas mu mel ni Pikine ak Fass dër bi kii na de waxal la gars yi fan nga nekkoon foo nekkoon ñëpp nee nañ doo wax rusloo leen rek yaa ngi fa lan moo tax nga jékki-jékki jël combat mu mel ni Serigne Ndiaye bu jëlaan combat dañ ko daan gis ay taxawaay yëpp te bi yoon Serigne Ndiaye dafa dugg ci ruq làqatu lan moo waral ko sant yàlla bu baax émission bi sant yàlla bu baax lii de firndeel ci amoon na nga quoi moo xam ne may wax quoi c'est grand macha allah mais Doudou Sané démb yaakaar naa dañu dem di jëlee émission fekk ko fa ñun ñëpp ñu préparé mu mel ni combat Serigne Ndiaye ak Doudou Sané nekkatul combat Serigne Ndiaye Doudou Sané waaye diggante Fass la ak Pikine gépp dañoo buuf ki nga xamante ne mooy Doudou Sané jël ko def ko comme doom wane ne seen deret la drapeau Pikine la def dañ ko fas yéene indi ay national mu jëflante sant yàlla bu baax émission am jël ci wàll. sant sama Ndiaye wax ñu naa seni suuf ci laaj di dafa boole ni suma entrepreneur yi suma kàddu baya ak il faut que président yi dara wax ñu ci la xam nga ni sama taxawaay bu baax vraiment ñu ko am ko jóg sama ménager ak soosé di leen nuyu wax leen baax ma seen Pikine ni ñu booloo di gunge Doudou Sané est-ce que du doon pression loolu mooy yoon 100% fi nga fa téré bàyyi lo na ko pri yëpp jàpp na ko pri yëpp am na ko pri yëpp ñoo gunge sax ma daal la ñu ñëpp ci kat yàlla baax mu ne nga ni déedéet Ami Collé même tuut dégguma Serigne Ndiaye dégg moon kay da ko répété waat na insisté ñu ko gunge ñu indi sax de suuf inshallah ñu ñëw nañ daal ngëm ci kat yàlla baax am sa indaale ngem Boy Niang indaale ngem ñoom Dakar ñoom Boy 100% ñëpp Eumeu Sène nga fa Boy Niang nga fa soq ngi fa soq dugg ba nga non sox c'est le nouveau marié nouveau marié ba ci la di ko féliciter quoi vraiment waaw jàmm salaam mais yow 100% bi yëpp nga wax de da nga bëgg a tas 100% Pikine 2 minutes ku ne xam ne xoolu am na bàyyi leen li ngeen def Eumeu Sène ngi tëdd waaye ku neex Eumeu Sène Ama Baldé ak wax Ama Baldé tudd Boy Niang te ñoom ñooñu ñëpp bu ñu ñëwee indi xale bi ah may ragal fi Ama Baldé jaaral na Gris Bordeaux Doudou Sané jaar fa ñoo déggoo woon ñang baalu non dañ ko gunge mais bu ñëw si gunge ko dañ ko gunge ku nekk indaal sa ngëm ku échauffé ku génn sama ñëw dafa waxoon dala Serigne Ndiaye wax Serigne Ndiaye da nga yor ay sër fas yéene ko indi jox ko waa Pikine mbër Pikine yi jox ko man benn sër laa indi mooy tax ku ñëw la indi sa sër ku ñu indi sëram dafa mel ni ci réveil musculaire bi nga nekk ba léegi la woon woon ñu ne sa diggante ak Doudou Sané ndax Doudou Sané nag da ngeen a bëre lutte simple nga am loo fa def bari na ay combat yoo xamante ne yow yaa ko daal waaye combat boobu bi gëm nañu moom bu arbitre prix dina boo dóoral benn dóoral 10 moom bu dóor benn
man lépp si bopp solo mooy dama nekk si liggéey ma nekk man entraînement laa nekk ci la bëgg ci lay dox waa vraiment man la resté détail la vraiment loolu reste ay détail la tey nag am na beneen xale boo indi muy fils de fille bi nekk doomu Moussa Fall waaye coow li yaakaar naa ne bu njëkk ci làmb dañ naan def mbër buy dugg si coow li toppee ko mboq wala mu dugg ci arène def pour coow li topp ko léegi nag bëriwul mboq bëriwul arène coow li topp ci xaalis est-ce que mënu doon pression ci bon moom la pression parce que boo xoolee tamit dafa bëri benn bu jiitu dëgg la tey fii boo xoolee tey gis nga tey boo nekkee mbër am ngay doom mbër tey malgré tey maanaam xëy na père ay doom ku si jóge rek boo amee benn niveau bac bi passé fi na nga dem France jàng et tout maam mi sax bëri dafa am parce que dama xëy rek donc dama yóbbu dafa ko dégg dama yóbbu donc c'est lu état di jàppale lu ñu mën ak lu ñu mënul parce que des fois fu mu tegoon tànkam soo nga dem tëgg tànkam mais grand damay ñëw bëri bu fekkee mënu bëri parce que grand bi jotul nga ni ko ah booy lamb ji mënoo ci am dara tey sa tànk wala lan moo tax mu ne la damay bëri nga ànd ak moom gëm ni dafa war a waaw doomu kay du jur muus la sa baax mbër la dëgg la kay moo ko jur mais tamit attention grand nag tamit vraiment mosoo gis doomu gaynde bu jur muus dëgg la de mais mbër lamb ji bari na ay paa yoo xam ne am nañ fi doom yoo xam ne mënuñoo tojub lamb te matoon waaw mais déggoo ma dama la mosoo gis doomu gaynde bu jur muus amul ci àdduna c'est un champion dafa la gën a mel nekk na fi c'est un sportif c'est bu ndaw la xam ne li mu bëgg am na ci nit ñi quoi moom solo dama la ñëwaat macha allah am na solo Ada Fass takk na soxna yow it takk nga soxna barki dem bu njaay xam naa sax masala soxla neex wala neex macha ah allah alxuraan Serigne Ndiaye nga ne dégg yàlla na yàlla defal jàmm ak soxna si ma femme même trop son gros business soxna lan moo ci gën a neex non benn bi si jiitu si gën a neex mooy maanaam nga am liberté dëgg la xam nga tey maanaam mu nga génn si am kees yéen sax sa jabar da nga am liberté dafa am benn dimension buy dugg xam bokk ay caaxaan bi tey ñax fay te da nga am jabar di la bëgg nag dëgg la di lay toppatoo di la comprendre di la yërëm dëgg la macha allah xool ko mën a gili rek yàlla yàlla defal jàmm waaw yàlla bàyyi ko moog yaayam baba ak famille bi waa France mais jabaru mbër ñëpp xam nañu lu metti la est-ce que moom mu ngi xaar coowal làmb coowal mbër te jabaru mbër moom elle est fort mentalement vraiment elle est fort mentalement yow su ma digg moom boo ko bëggee boo ko bañal dara waaw moom macha allah quoi yàlla dafa jàmm nag yàlla fa ko ca surtout ay du dina nam tey mu dee de Sa Thiès lan lay def ci yow. waaw sant yàlla rek mooy lu ma war mooy ma daan jox Sa Thiès mu daan waaw loolu rek moo ci am solo li ci tool géewaay buñ ci jëmee code 3 la code 3 dañ koy jëli ji waaw ñu ngi noonu Youssou nee na ko 3 dañ koy jëli